Je ne sais pas si tu es un homme. Yow 2 millions da ngay ñew jox ko jigeen may xolal fook bu baax dan ma kal xolal bu def waye jogal waye xam nga ki bu déssé ginnaw mu dégg fi ci man sa xel war na dal wala dama yaay may yow yaay man bul wax way bar mo ko way way yow may yow yu amo téré wala ñaan wala ben affaire may man ñëmé mu la dé baax nga lool.